daleen ak jàmm dossier Mame Mbaye Niang Ousmane Sonko delsiwaat na ci penc mi Les Échos ne benn fan ci weeru juillet bi nu jëm lan ko nar a càmbaraat ca kanamu yoon journal bi ne solo su dossier Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko moo nar a leeral ndax Ousmane Sonko dina mën a nekk candidat ci ay élection am déet yéenekaay bi ne léppit dina leer benn fan ci weeru sulet bi nu jëm li léeragul te jur coow lu rëy moo di mbóot yu bari yi député Guy Marius Sagna jébaane ca pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale Walf Quotidien ne coow juddu na ci biir Pastef ndax Guy Marius Sagna dafa ŋàññ doxaliinu ko waa Pastef ci Assemblée nationale ne loolee waroona ak ni Pastef soso nekkitu coow loo xam ne bari na lool ñu ko ca tàccu moom Guy Marius Sagna am itam ñu ci ŋàññi député bi ndax jàpp ne dafa bëgg a gàkkal doxaliinu ko El Malick Ndiaye enquête yéenekaay ne Guy Marius Sagna dafa défier Pastef ndax nag bu weesoo ni mu ŋàññee doxaliinu ko Assemblée nationale di pencum ndawi réew ma njëkk naa tiire ci ministère santé ak bu éducation nationale port autonome bu Dakar dellu na gannaaw ci weeru mars atum 2025 bi Tribune mi ko bind ci xëtam ne takk bu wér la bu mu jëlee ci xayma boo xam ne ANSD moo ko def Le Quotidien ne dëkk la wàcc ko 11% ca trafic ba ak itam ñàkk a méngoo ca lay dugg ak lay génn di exportation ba ak importation ba coopération Sénégal ak Chine lu bees tàq la ci premier ministre bëgg Le Soleil national ne Ousmane Sonko dem na démb ca Chine ngir war faa fekk lël boo xam ne dina nekk prox ndoll ci moom ngir mu mën a teg jéego yu njëkk ci geneen lëkkaloo diggante Sénégal ak Chine nekkit loo xam ne ku nekk dina ca mën a gis boppam source aane lettre buy wax lu ni mel moom la Ousmane Sonko xaatim keroog ba ambassade Amérique lankale visa gayndey basket yi yéenekaay bi ne premier ministre dafa ŋàññi bu baax googule doxalin tax mu sàkku ci ministre sport mu far ko annulé préparation yooye ñu defe ko fii ci Dakar fàttali Amérique itam ne bépp lëkkaloo wala doxalin guy dox ci diggante Sénégal fi mu toll ku nekk da cay gis boppam Thierno Alassane Sall ci biir yéenekaay bi ne Ousmane Sonko noonee mu arto États-Unis d'Amérique mën naa andi njeexintal goo xam ne Sénégal rek moo cay gaañu taas ne diplomatie jarul gàtt sa Sud du Quotidien ne CEDEAO sommet ba ni amal ca Abuja suba ci dimanche gi lay doon na reyamoo ak seen juróom fukkeelu anniversaire bari loolu itam luñ cay xaar lan moo doon xaar Amadou Ba directeur publication journal L'As ci biir yéenekaay bi moo nga fay leeral li taxoon ñu convoqué ko ca kanamu takk der ya waa APR yi nu dëkkee convoqué ci kanamu yoon ak it di tëj seeni ñooñ ca kaso ba moo waral ba farandooy Macky Sall ci Tribune yéenekaay ne dinañu ñaxtu ba àdduna dégg leen li ñuy dégg fan yi yépp moo di élèves yu ñuy jàpp di yóbbu ca kanamu yoon Libération yéenekaay ne bi ci mujj ca Parcelles Assainies la xewee CEM unité 18 unité 19 ak unité 20 classe 4e yi jàpp nañ ca fukk ak ñaari élèves épreuve composition ya moom la ñu am ubbi seen groupe WhatsApp duppee ko fuite 4e Libé ne jàpp nañ ca ñu bari ba jàppale sax gardien école ba ndax ca dil ba la bokk yéenekaay bi yokku ca ne boo enquête ba noppee yuuxu dina jib fun ko foogewul birima ma ca genn kàddu ga ka ko xalamaloon di góor ga ca guitare ga moom la Super Étoile di fàttali ko tey L'Observateur ne Youssou Ndour fental na woy Jibi Mbay duppee ko Jimi Mbay dogo te loo ko ca njukkal yéenekaay rue 15 angle corniche bi ne tey ji ci guddi lañ koy fësal ca télévision Futur Média suba ci dimanche ci la Sa Thiès ak Zarko di laale Tribune Sport ne 1-1 lay doon pour Zarko wala 2-0 pour Sa Thiès Record yéenekaay ne fédération sénégalaise de football kan moo nar a doon président bi Abdoulaye Fall moom am na njàppale ak Cheikh Seck ak Elimane Lam maître Augustin Senghor mi fi nekk nar a ànd ak ñi fidèle ci moom Madi Touré maître Camara ak Mbaye Diouf Dia ñoom ñett ñi itam samp nañ seen dënd ngir jiite fédération sénégalaise de football Record ne xëccoo bu metti la nar a doon waaye te am nañu bàyyi xaate Augustin Senghor tax ba Walf Quotidien bind ci xëtam ne man koo uti ndam li moom mujjee naa tasaaroo waaye kenn du Alaaji Njaay L'Observateur ne Alaaji Njaay soow lay jaay ci aéroport international Blaise Diagne waaje ab policier la fa tafu rocci kalpe ba waaye caméra surveillance ya ñoo feeñal Njaay